tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan kàddu xale yi. yow Modou yow gis nga li nga sol waxoon naa la ngoon dañuy ànd ci anniversaire bi doo sol sa yére yu baax yi xanaa xamoo sama xarit yi dañ fay nekk soo àggee dama lay présenté kay booy sol dangay sol lu baax sa lii nga sol moom rafetul moom lii nga sol moom baaxul moom. awa man barke saa bàyyi waxoon naa lii te njëlbeen de man yor ma xaalis bu ngeen yor nii pasare de waaw man soccu laay jaay dute ak café te lu ma fortaatu dama koy yóbbu dëkk ba parce que bàyyi daa feebar te yaay mag la waaw man aw ma fii lu ma kiyee de man soo may bëgg nag may bëgg ni ma mel nii rek waaw man yor ma dara maa ngi nii waaw bul yaakaar nag dama la xeebal sa bis xeebalu ma la sa bis de parce que tey bu ma xëyee foon naa simise mu amoon ni su ma ñëwee moom lay sol ni anniversaire ba mais bu ma wàccee ñëw si ligne ga dafa ma fekk ñu weere ko. attends ma fii xam nga yow fii à papa nga man sa papa la te forcé wu ma la sax booy seeg keroog ma lay wax sama xarit bi dama bëgg nga seeg doomam mais da la bëgg rek ma wax la ko mais forcé wu ma la bu mu tax yow it nga bëgg lu ma mer loo dem si mbedd mi di wuti ñoo xam ni xaw ma fu ñu jógee ñëw naan ngay ànd ak ñoom xam nga kii yaa ngi moom tolloo leen xam nga bukki de ànd ak bukki gaynde ànd ak gaynde sëñ bi nga baal ma quoi waxuma la sax bukki nga mais yow mooy loolu yaa bukki sax mooy loolu am ngeen trace xam nga sama doom loolu la rek boo bëggee sama xarit yi am nañ seen doom yoo xam ne jàng nañ am nañ xaalis ay fils à papa lañ mais nga génn ak ñoom mais pas ngay dem di jël n'importe kii amul dara c'est leen ma kan ma koy jël te gi anniversaire. Papa bàyyi ma man Modou laa bëgg tey moom laa bëgg ëllëg nu mu mel baax na man gisuma xaalis gisuma dara nit boo koy bëgg danga koy bëgg rek te yàlla tax sa doomu xarit yooyu man gisuma leen yow moom neexul ba neexul waaye li nga sol foog ñu xool nuñ ko changé. barki saa baay am lay waxoon na ma ko nii la ma ko waxoon sa tool ya mu ne ma bis na jot benn xale bu jigéen bu am taxawaay bu am alal waaw xale bu jigéen boo xam ne day am kàddu day am fulla ak fayda dina la bëgg nii la ma ko waxoon barki saa baay am lay kontaan naa nii la waaw nit booy bëgg nit da koy bëgg te yàlla tax waaw te man sama xol rafet na yéwén naa même moom amul sax yéwén naa waaw instant yi nag yow fa mu yóbbu la dëkk ba waaw ngurbaan moo foog lekk yow foog lekk ngurbaan pour la gi nga am ak fayda gi ay waay ma la bëgg waay. noonu nga ko gisee man sa papa laata ma nekk fii te xëccoog yow wala ma lay forcer parce que weesu nañ loolu instant yi jamono nekkatul fu ñuy forcer ay nit pour mu bëgg kii wala mu bëgg kii en tout cas ba la demee anniversaire ba comme que ñoom xaat yi am na mbaaru xaar bu fa nekk mooy seen bali fu mu ne kii mën na la fa xaar kii boo dugal ci biir anniversaire bi te ko présenté mu yàq sa der wala mu lay rustoo parce que kii léppam ñëwul ah. waaye yow jugal fii yow la si lépp ñëwul lii rek la mag ñi daan wax naan guy dina jur xetax xoolal rek sa doom yi nga jur nu mu baaxee ak yow ni nga gisee sa bopp da nga yëg nga sa bopp waaye yàlla la ëpp doole demal rek ngay neewee kër na rees noonu ngay mel ni pataas. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale